ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général de Mouride waaye ci ndigalu Cheikh Rijaalullahi xalifa Maam Rijaal Serigne Amdi Rijaal Gueye moo leen di yëgal bis bi nga xam ne baaxoo na ko defal waajuram wa waaye Serignam ba Serigne Rijaalullahi waaye di ci fàttaliku ak a ñaanal Cheikhuna Cheikh Salihu waaye di ci ñaanal waajuram wu tedd waa Soxna Penda Ndiir. bis bi nag Serigne Amdi Rijaal Gueye mi ngi ci woo mbokku xarit am di jàmm soppe képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah Amdi Rijaal Gueye mi ngi lay woo ci bis boobu mu jàpp ko nag fukki fan ak ñaar ci weeru tabaski bis bi nag Serigne Amdi Rijaal Gueye mi ngi koy amalee fële ca Touba Gerle Serigne Amdi Rijaal Gueye di ci woo mbokki Touba mbokki Gerle mbokki Kajoor ak Bawal ñëpp Serigne Amdi Rijaal Gueye mi ngi leen di woo ci bis bi nag ren Serigne Amdi Rijaal Gueye tudde ko Murid Sadik Ba Serigne Cheikh Fental Jàmbaar Ja waaye Serigne Amdi Rijaal Gueye di wax ni képp koo xam ni dem nga ba mënoo yegg si mu ngi lay ñaan nga jàppal ko salatu ala nabi waaye alxuraan xasida lépp lu waay man ci astaghfirullah lim boobu nga jàppal ko ngir ñu ñaanalal ko waajuram yu tedd ya kon mbokk yi bis baa ngoo ko fukki fan ak ñaar ci weeru tabaski